دخل موسى خادم الخديم لمن له تخدم الخديم يا زايدي عن سبب التعزيم يوم خروج شيخنا الخديم من دار يتدعى بكبار بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت زامن الحسن لخدمة المختار في سر سفر taarix ba mooy ju nekk ñetti téeméer ak fukki at ak yetti lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul gumba yi njàccal laa ngi tee ngeen newe dam man ko xamul laajul ko xam xaw ma mu layam gumba yi njàccal laa ngi tee ngeen newe dam man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam ku toppatul yàlla na topp waayam mbaalu ko dal bum ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla te topp yi ndigalam te jéema daw saytaane xamee mbugalam te jéema roy roylu rijaalullaahi te jéema reylu kullu jaanilaahi alxayru fii ma taaru mataaru laa fi nasiinu foosakum tataaru qad jaakum minallaahi nuuru Bamba jago kurwaale sundu nuuru Bamba jaaral noon yel jaraam fil barri wal bahri wanaan daraam seytaane banneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa nobal banga se ba xeex sa geer ba niroo lek siin keroog payoor ba wa man waajir fi sabilillaahi mbon maa ko yóbbu foofa doonallaahi déggulul ma wax la waral màggal ga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Sëriñ Bamba reel demoo ga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Sëriñ Bamba reel demoo ga taarix ba mu ji si sin mooyan mam moo di lelum Sëriñ Basiiru mbég mam ne dogon ko nag dem gi wolof nasaraan te kon billahi ñépp dem niiraan borom Tuubaa neena dogon ko nag dem gi bisu màggal kon wolof nasaraan te kon billahi ñépp dem niiraan Bamba daldi ñaan ci barke gi Bamba daldi ñaan ci barke diini ne yàlla maay safiyu kulli jiidi maay xaadimu rasuulu fi soodaani maay ramu xarnu bi ani niireeni buur yàlla daldi si ne jox yeneen ba mu siñeen gaña daldi jiital Bamba lisaanu daldi wax ak Seex Bamba ca saaru Yuusufa mu tiiñu yan ba Bamba ne maay na ma dalub lislaam bi sëf leen ma jooru leen ma danaa ko jaam yan ba nu yenoon xot ba yàlla bu daane taatelum ko borom Tuubaa moo ko fa programme dëngëñ di wéy te tewatul balaa
sóoratul laxwaami lam ci laay sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp su xurañu bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp su xurañu bambay kaabal man saka fii saalika fal yujaribi wa man yujaribi baabi taxarrubi jaayante naag yàlla te dootul xacc rijaale seere nañu ko musta sàcc looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yërëm réew sababu xaybati an Allah araada an anaala min hujjaa sababu xaybati an Allah araada an anaala min hujjaa wa nakuna shaafi'an li qawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi ca moomaat la Bamba sañ ci baari bis ni xaalixil baraayal baari ca moomaat la Yàlla xiir borom Ndar moo Sëriñ Tuubaa muy jileen Ndar Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di nuru kay ndég baati Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di nuru kay ndég baati ca moomaat la teeñ te ñoor kalaame Cheikh Bawal ngir bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jébbuloo ndem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Sëriñ Babakar Jargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Aliou Juuf ñi le ko daane keroog da leen a boole te ci wurbal nuy kenn kennoom farba jangay darmal di boccay gobar di feeñal ndam di boole dóor ak yeew amul farjam te naa baleen Cheikh Bamba baamaren murid yépp manganaan ba mandi te naa baleen Cheikh Bamba baamaren di murid yépp manganaan ba mandi murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tey nooni murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tey nooni Sëriñ Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba Sëriñ Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba dañuy dem Tuuba dañuy dem Tuuba Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba dangay kàcc dañuy dem Tuuba foli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk foli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk daje ma tës pinc ma daal di joxosoo murid ya xaacu mbër ma daal di la xasu murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaanal leen ko des naa jël ba murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaanal leen ko des naa jël ba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin